Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. آمين بدار فتى طوبى لمسكنه دارس السلام كما بالمكة والمدينة وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما يا مكرم تيفجا رلك على أوسار يا معي الخدي من قبل أوسار بسم الله الرحمن الرحيم خدمة الخديم ووته ci barkeb Xaadimul Xaadim auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ngeen déggee xasida yooyu rot ndigal dafa jib jóge ci sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool ca ànd ak wér jaar ci xalifa général kulli Baay Faal waaye wàcc nag Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xamante ni moo fi responsable yi murit yëpp ci kilifteef sunu baay Omar Mbeng ci kilifteef sunu nijaay Manumbe Diop waaye ci kilifteef sunu baay Cheikh Mbeng ca jàmm gën président El Hadji Jëmmu Ngol Ñang mu ngi yëgle jàngi rabbi yi nga xamante ne at mu jot dañ koo baaxoo di def ren mu tombeeg le 10 janvier incha allahu rabbi ñu ngi koy defee ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ciy woo ñëpp nag bàyyi wunu kenn bàyyi wunu ñenn bàyyi wunu fenn mbokk yi bu ngeen gisee toogaay bii rabbi yi toog ngeen xamante ni toogaay cosaan la ndax olof dañ ni lu dagg lu ne morom ma lay seet waaye pittax xëti mooy mbokkam sëñ bay jaxate ni bu sukkandiku ci kenn jëfi kenn ba tax jëfoo bàyyil ku nekk ak jëfam te jëf sa jëf dajale bàyyil sa ndey ak sa baay ak seeni jëf te jëf ju gën seeni jëf bay faloo ka falle may wax ni jom nday daraja baay waaye jukko ca kala yar boo ko déggalee mbokk yi rab yi ngeen ni gis wéet nañ gore wettali ku gore waaye ku jaay juróom-ñaari maamu jàmbur boo nee jàkk samaam war a xam la may jar bala may sori fii laay tënke kàddu yi di leen woo rendez-vous le 10 janvier incha allahu rabbi après dinaa jox programme bi président mu dugg ci soññee bi buñ paree Abdou dina dugg ci programme bi soxna yi wax kàddu gi dellu siwaat ñun ñu tëj ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ausubillahi min asheytaani rajimi allahuma salli ala seydina muhammadin wa salim bisimillahi rahmaani rahimi barke borom Tuubaa njaareem barke sëñ jéeri waa daan salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi man Papa Niang moom Baye Atou Niang di vice président di wax ci sama ci kàddu vice président yi nga xam ni ñoom laa bokkal daayira xidmatu xadim wa sunatu rahim bu ma ci tuddee alaaji Xole Mbeng mi sama wet tuddi ci alaaji Mbay Guèye tuddi ci alaaji Mor Niang tuddi ci alaaji Modou Ngay Mbeng tuddi ci sama rakk ji sama wet di Amadou Tasrif Sougou tudd naa mboolem vice président yëpp di wax ci turu sunu président alaaji Jëmm Ngol Ñang ci ndégalal sunu président d'honneur yi muy alaaji Omar Ñang Omar Mbeng alaaji sunu nijaay alaaji Omar Mbeng sunu nijaay alaaji Baye Manumbe Diop sunu xalifa di alaaji Jiili Diop Muhammadin wa salim bisimillahi rahmaani rahimi barke borom Tuubaa njaareem barke sëñ jéeri waa daan salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi man Papa Niang moom Baye Atou Niang di vice président di wax ci sama ci kàddu vice président yi nga xam ni ñoom laa bokkal daayira xidmatu xadim wa sunatu rahim bu ma ci tuddee alaaji Xole Mbeng mi sama wet tuddi ci alaaji Mbay Guèye tuddi ci alaaji Mor Niang tuddi ci alaaji Modou Ngay Mbeng tuddi ci sama rakk ji sama wet di Amadou Tasrif Sougou tudd naa mboolem vice président yëpp di wax ci turu sunu président alaaji Jëmm Ngol Ñang ci ndégalal sunu président d'honneur yi muy alaaji Omar Ñang Omar Mbeng alaaji sunu nijaay alaaji Omar Mbeng sunu nijaay alaaji Baye Manumbe Diop sunu
xalifa di El Hadji Djili Diop di ay président d'honneur ci seen i ndigal sunu président di Serigne Jëmb Ñang Ngol mi ngi woo mboolem nawlem président yi nekk ci gox yi ci dëkk yi di askanu rabb ñun xidmatul xadim wa sunnatu rahim li liggéeyal Serigne Touba ak suuxat ak mbokk sunu président El Hadji Jëmb Ñang nee na mi ngi woo nawle président bi yëpp nekk ci gox yi ci Sénégal ci région yëpp buñ tuddee daayira Louga Baye Atou Ñang nekk ca bopp ba tudd daayira Mbacké Cheikh Mbeng nekk ca bopp ba tudd daayira Kaolack El Hadji Fallou Lo nekk ca bopp ba tudd daayira Njaañ Modou Thioune nekk ca bopp ba tudd daayira Njaareem Modou Mbacké Gueye nekk ca bopp ba El Hadji Jëmb Ngol Ñang nee na mi ngi woon nawlay président yooyu yëpp ci bis bi ñu war ko jàpp le 10 janvier di ñaan yàlla yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam fekk ñu ci ak tal akuk man ñëpp ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm ci ñu ànd ak taseeg tawféex ak ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di sant bu baax di gërëm ginnaaw kàddu vice président di Papa Ñang Atou nekkal fi président Baye Jëmb Ngol Ñang ñu ngi woo mbooleem kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah waaye ñu ngi koy teg ci kilifteefu ñi nga xam ne ñooy ay kilifa diine ñu bokk ak ñoom dëkk bi tey jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ñu cay jiital waa kër Cheikh Mon Ndiaye Dabaye yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal te xalifa mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di sant bu baax di gërëm ginnaaw kàddu vice président di Papa Ñang Atou nekkal fi président Baye Jëmb Ngol Ñang ñu ngi woo mbooleem kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah waaye ñu ngi koy teg ci kilifteefu ñi nga xam ne ñooy ay kilifa diine ñu bokk ak ñoom dëkk bi tey jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ñu cay jiital waa kër Cheikh Mon Ndiaye Dabaye yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal te xalifa ba di Serigne Djili Ndiaye ak njabootu maam Mon Ndiaye Dabaye gi yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen ko yëgal ñu ngi koy yëgal waa kër maam Alaaji Njëgeen te xalifa ba nekk fa di Serigne Muniiru Njëgeen ñu ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal di sàkku ay ñaanam ci bis bi ñu ngi woo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ndax ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ba fa lañ fas yéenee dafa bis bi muy doon le 10 janvier 2026 bu ñu ci yàlla yóbbu jàmm ñi ko fi nekkal di kilifa yi ñu mën cee tudd Serigne Assane Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor dëkk ak ñun dëkkin wu rafet ñu ngi koy woo jël sunu kaddu di ko jàllale ci moom mu jàllale ko mbooleem kilifa ak Baye Fall ba ci xalifa général ba. kon ñu ngi woo sëñ Amdi Lo mi nga xam ne mooy xalifa bu Looyeen ak mbooleem njabootug Looyeen gépp di ca dolli imam ratib ba di Serigne Fallou Lo mi nga xam ne kóllëreem ak digganteem askan wi kenn nattablewu ko kon ñu ngi ciy woo mbooleem kuy kilifa diine di ci woo sëñ Xaadim Lo Gaydal nga xam ne am na kóllëre gu mu fasanteeg askan wi saa su ne mu koy doxal muy rafet te gën di mucc ñu ngi ciy woo Serigne Assane Kane Nasru moom it di kenn ci njabootu ràbb gi séq ak ñoom ay teraanga ak i wóllëre mbooleem kilifa diine yu nekk Thiès ki leen fi teewal di xalifab sëñ Saliou Touré nga xam ne moo yor kàddu murit ñu ngi koy woo di teg loxoom ci nuyoo bi mu jàllale ko ci mbooleem kilifa diine yi bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn programme ba nag nii la fas yéene tëddee bu neexee yàlla bu ñu xëyee diggante 10 heures ba midi ci lañ dalal sunu nawle yuy jógee ci yeneen dëkk yi ànd ak seen i président ñëw ci bis bi ngir jëm yàlla ak yonent bi ak mbokk 10 heures ba midi danañ leen dalal ca daluwaay ba di rabbe gu mag buntu kër Baye Omar Mbeng nga xam ne mooy xalifa rabb yëpp bu ñu leen dalalee it incha allahu rabbi bu ñu demee ba 13 heures 15 heures danañ leen yóbbu ca Dalia jox leen mbooleem xéewal ak bernde yu nu séq ak ñoom ñu fas yéene koo def ñu bàyyi leen ñu noppalu suñu noppaloo ba 17 heures ñu woowaat leen ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ba nekk ca Madina Fall ñu fas yéenee tàmbali cérémonie officielle bi nga xam ne moom la ñuy séq ak waa dëkk bi autorité ya fay ñëw kilifa diine kilifa aada yi ak suñuy mbokk ñu waxanteeg ñoom lu baax. cérémonie officielle bi bu 17 heures jotee lañ ko bëgg a tàmbale ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ba nekk ca Madina Fall bu ko defee ñu dalal suñuy gan ak autorité yi nekk ci dëkk bi tàmbale ko ci préfet gouverneur ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiès yëpp
jël nuyoo bi teg ko ci monsieur le maire de la ville Babacar Diop mi nga xam ne moo yilif dëkk bi ak mbooleem naataango maire am yi nga xam ne ñoom la séqal gox bi ñu ngi leen di woo ci bis boobu. cérémonie officielle bi buñ ko tàmbalee 17h ba 21h ñu ñaan delloo gan ñi ca dal ya fas yéene leen a bernde bàyyi leen ñu noppalu bàyyiwun ñenn programme ba nag nii la fas yéene tëddee bu neexee yàlla bu ñu xëyee diggante 10h ba midi ci lañ dalal sunu nawle yuy jógee ci yeneen dëkk yi ànd ak seen i président ñëw ci bis bi ngir jëm yàlla ak yonent bi ak mbokk 10h ba midi danañ leen dalal ca daluwaay ba di rabbe gu mag buntu kër Baye Omar Mbeng nga xam ne mooy xalifa rabb yëpp bu ñu leen dalalee it incha allahu rabbi bu ñu demee ba 13h 15h danañ leen yóbbu ca dal ya jox leen mbooleem xéewal ak bernde yu nu séq ak ñoom ñu fas yéene koo def ñu bàyyi leen ñu noppalu suñu noppaloo ba 17h ñu woowaat leen ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ba nekk ca Madina Fall ñu fas yéenee tàmbali cérémonie officielle bi nga xam ne moom la ñuy séq ak waa dëkk bi autorité ya fay ñëw kilifa diine kilifa aada yi ak suñuy mbokk ñu waxanteeg ñoom lu baax. cérémonie officielle bi bu 17h jotee lañ ko bëgg a tàmbale ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ba nekk ca Madina Fall bu ko defee ñu dalal suñuy gan ak autorités yi nekk ci dëkk bi tàmbale ko ci préfet gouverneur ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiès yëpp jël nuyoo bi teg ko ci monsieur le maire de la ville Babacar Diop mi nga xam ne moo yilif dëkk bi ak mbooleem naataango maire am yi nga xam ne ñoom la séqal gox bi ñu ngi leen di woo ci bis boobu. cérémonie officielle bi buñ ko tàmbalee 17h ba 21h ñu ñaan delloo gan ñi ca dal ya fas yéene leen a bernde bàyyi leen ñu noppalu bu ñu noppaloo ba minuit ñu ñëwaat nag ci tànt bi ngir fas yéene wéyal cant gi nag bis bi nii lay tëddee jàngkat yii ñoo ko fas yéene jàng ginnaaw cérémonie bi wax nañ ne Serigne Moustapha Ñing moo koy jàng cérémonie bi ak Serigne Adama Mbeng ñoom ñooy taxawi cérémonie bi ci programme guddi bi muy cant ga Serigne Khadim Kebe di jàngkat bu mag kenn dootu ko présenté ci Sénégal mooy taxawee guddi ga ak Serigne Moustapha Seck mi nga xam ne jàngkat bu mag la dëkk ak ñun ci Thiès te seq ak ñun wóllëre gu yàgg muy ca mag ña ba léegi ñoom ñoo fas yéene taxawee guddi ga kon ñu ngi ciy woo ñëpp di tàllal loxo ñëpp di leen wax ne askanu ràbb woote na daayira Xidmatul Xadim woote na ñu ngi ñaan yàlla képp ku fa ñëw yàlla na nga daje ngërëmal Sëñ Tuubaa Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatulahi taala barakatu maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama papa Omar Mbeng mi ñu fekk ci jataay bi di sunu kilifa di sant ñëpp nag ak président di sant Aji Fan Ndooy nee naa ko yow yaay sunu président d'honneur ndax mooy sunu kilifa ndax yor na ko fukki at ak ñaar ñuy ànd ak moom macha allah mention spéciale moo yebal Abibat Fall mi mu toog ma dend ak na koy géey nii ak Naar Tuur Anta Jaxate Jóob Mbeen ñang sama trésorier Bintu Mbeng ngi toog nii di ñaan nag ci kàttanu yàlla sunu Muhammad jàng yi ñu jëm jàng yi mësaan def yàlla na ko dàq di woo bépp jigéen nag bi askanu ràbb di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama papa Omar Mbeng mi ñu fekk ci jataay bi di sunu kilifa di sant ñëpp nag ak président di sant Aji Fan Ndooy nee naa ko yow yaay sunu président d'honneur ndax mooy sunu kilifa ndax yor na ko fukki at ak ñaar ñuy ànd ak moom macha allah mention spéciale moo yebal Abibat Fall mi mu toog ma dend ak na koy géey nii ak Naar Tuur Anta Jaxate Jóob Mbeen ñang sama trésorier Bintu Mbeng ngi toog nii di ñaan nag ci kàttanu yàlla sunu Muhammad jàng yi ñu jëm jàng yi mësaan def yàlla na ko dàq di woo bépp jigéen nag bi askanu ràbb jigéen ñi nag kontaan naa ci ñoom lool ndax fu ma leen woowee ñu wuy si ma réunion bi ma def tey jii dama cee mbégte te réunion bu ma def am ci mbégte di sant yàlla di julli ci yoon te jàng yu ma sàndem yàlla na fii dàq maa ngi woo marché central di woo Thierno Ciss suñu délégué marché inaa ko jàppoo di woo marché moo sante di woo maam say Diop nday Mbeng joppam xari Diop Yaasin Caam jigéen ñëpp nag ci waañu laa leen soxla ñu defee na ko daan defee rek teeru suñuy gan mu togg mu neex te bari te set jàppale suñuy góor ndax góor ñi kat mënu leen a fay ndax confiance bi ñu am ci man ba jël ñi jox nu lii ak Aji Fan Ndooy yoroon ko mu ñëwaat kër Seex mag ñu baax ñu yoroon ko aji ba am Mbéri Guèye ak Nabou Guèye te dara ñaawul tey ji moo yebal tey ji Abibat Fall nii di ñaan nag ci kàttu yàlla sunu Muhammad
yàlla na sama borom yàlla yeggale sunu sago yeggale kullu julli ci barke yàlla yonte bi ñu defee ko noonu ko daan defee nag te ngeen ñaanal nu baax ñoo jigéen ñi sunu soñoon jàng yi ñoo yor lépp barke borom Touba ñu ngi ñaan tey sant jërëjëf. asalaamaaleykum man madame Diop Abibatou Fall Baye Fall askan wi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di teg lépp ci loxol tonton Omar Mbeng mi ak ñëpp ñu ma fekk daayira Xidmatul Xadim bu Thiès ñoom ñoo aye tey nag di woo nag suñu mbokk daayira yi ci Sénégal gi yëpp ñoo ngi ziar baax a baax daayira Xidmatul Xadim bu Sénégal ak bu diaspora ndax ñun ñi nekk fii ñu ngi bay suñu waar ci wàllu wa ñu féete waaye waa diaspora kenn demul ñu des di sant bu baax a baax nag aji fàndooy mi nga xamante ni moo ma yebal fii ci présidente Ndeye Thioune ñu ànd ak suñu jigéen ñu baax ñi Ndeye Thioune lim na leen ba pare te tubaab dafay wax ni derrière de grands hommes il y a toujours de grandes dames te at mu nekk ñu firndeel leen ko ren nag lay rawati ndax kat suñu président bi di tonton Jëmb Ñaŋ dañ koy ñaan yàlla wér ak wérli Diop Abibatou Fall Baye Fall askan wi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di teg lépp ci loxol tonton Omar Mbeng mi ak ñëpp ñu ma fekk daayira Xidmatul Xadim bu Thiès ñoom ñoo aye tey nag di woo nag suñu mbokk daayira yi ci Sénégal gi yëpp ñoo ngi ziar baax a baax daayira Xidmatul Xadim bu Sénégal ak bu diaspora ndax ñun ñi nekk fii ñu ngi bay suñu waar ci wàllu wa ñu féete waaye waa diaspora kenn demul ñu des di sant bu baax a baax nag aji fàndooy mi nga xamante ni moo ma yebal fii ci présidente Ndeye Thioune ñu ànd ak suñu jigéen ñu baax ñi Ndeye Thioune lim na leen ba pare te tubaab dafay wax ni derrière de grands hommes il y a toujours de grandes dames te at mu nekk ñu firndeel leen ko ren nag lay rawati ndax kat suñu président bi di tonton Jëmb Ñaŋ dañ koy ñaan yàlla wér ak wérli ba mu ñëw présider jàngi ren yi am nañ ci yaakaar bu wér a wér yàlla nañ ko yàlla jox ñu koy defe nag te pincu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi leeral yoon bi di xam ni léppay leer yàlla na yàlla def ñu yeggaleeg suñu sago ñuy woo aji Fandooy Jóob ci Njóobeen ak mbooloom jàmm gën aji Ndey Caam ak mbooloom di woo R100 Fat Bintu Jóob ak mbooloom di woo aji Seynabu Caam ca Som ak mbooloom quartier yëpp carrière ni ñu koy waxee te 10e ñëpp ñoo ngi woo ñëpp gannaaw raay bàyyiwuñu kenn ndax nag ñaari loxoy takk sër ñaari loxoy takk tubéy waaye suñu borom musóor yu jekk yi xam nañ ni saa yu ñëwee rek def leen en appoint ñu xam ne jigéen ñi ñëw nañu togg yi dana neex dana bari dana teel kon nag képp koo xamante ni jigéen a nga fa rek aji Ndey Cuun woo na la déggee kàddu yooyu fi jàll lépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax suñuy maire buñ ca tuddee Babacar Diop moom ñum àndal ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di ci woo waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di ci woo waa kër Cheikh Omar Diop waaye di ci woo waa kër Cheikh Sadiay Mbay bàyyi wunu kenn bàyyi wunu ñenn ca bàyyi wunu fenn Serigne Touba nag lu ko waay di defal alxuraanati jiitu programme bi ajjuma lay commencé ñu setal koñ ba bale ko defar ko wàcce ay kaamil jégleel ko kilifa yi nga xamante ni ñoo sosoon lii te dem barsàq suñu borom wàcce ci ñoom yërmande ak jéggal daa ci ñaanal ñu ci des yàlla àggaleel leen seen i yéene ak seen i mébét bàyyiwunu waa diaspora bi bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn ca bàyyiwunu fenn mbokk yi ñun de sant nañ Serigne Touba bu baax te di ko gërëm bon doonee rabb ndax ñun rek la alxuraan tudd ñun rek la Serigne Touba tudd ñun rek la Alaaji Malick tudd ñun la julli indi alxuraan ni fal yaxbudu rabba hazal bayt baatub rabb dugg foofu Serigne Touba ni rabbi stajib baatub rabb dugg foofu Alaaji Malick ni rabbun tabaraka baatub rabb dugg foofu julli sax boo koy def di nga ni rabbana walakal hamdu rabb yii newuñu fi di jal alal ndax jalkat boo gis muy jal la jalaaluhu lay jalal da ngay dajale di jal ba mu jallu suñ borom jël la jàll ca jal ba tasaare jal ba jëlub jal sa kaw ñu jal la jaale la jàll ci leneen rabb yi li am lépp jox nañ ko Serigne Touba rendez-vous ba ngoog bis ba ngoog le 10 janvier ñu koy defee fii ci Thiès ci ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.